xam fa ngay fanaan moo ko gën son excellence sang bi borom ñaari leer ca Cap Manuel mu ngay toog di régler campagne ba mu ngay gérer campagne bi daf ñoo dépassé sax ñun nee naa la jëmm ji daf ñoo dépassé nee naa la xalimaam bu sell bi la jël yett ko ba mu rafet nee naa la mu toog di wax gaa yi nan ak nan la Seydina Ousmane Sonko xam nga lan moo neex ci moom Seydina Ousmane Sonko da ngay nekk ci A naka te moom mu ngi ci Z toog di la xaar te yow nee nga kat moom nga yërëm ndax xamoo ci lu mu nekk prôné la man maa ngi ci Z man aw ma temps pro budul américain dina ma jaaxal de bés bu la xasaraw boobu bés dem na minute bu la xasaraw ñàkk nga boobu minute prôné na déedéet man aw ma benn temps moo tax jox leen ko réew mi waay la paa ba ne ndeysaan paa bi dafa wax bu triste waay pa mbàkke bi ndeysaan paa bi nee na politique faralul kenn mais ki musul lekk alal réew mi daal nañ ko voté nee na ay taalibeem ki musul sàcc musul lekk alal réew mi daal bu voté dee voté nañ ko voté politique ma nag tudduma kenn non paa mbàkke bi neex na nag paa bi nee na ay gaayam politique ma mais tudduma kenn mais ki gën a jub mais ki nga xamante ne moo liggéey ci benn bërëb 15 ans musu faa lekk dërëm boo leen di voté dem leen ngeen voté ko te paa bi nee na du tudd kenn waaw ku ne xam nga sa bopp ay bu ñuy wax ay waxu sàcc moom wax dëgg neex yàlla moom suñu yonnewu ci ñun en tout cas ñun patriotes yi dañ ciy bégee ndax lii dafa neex nga am sa leader mu set wecc nga am sa leader askan bi bëgg ko mais yéen Benno Bokk Yaakaar xaw ma waa APR yéen li leen dal moo seddul ndeysaan gis nga nag dama leen wax benn affaire bu ko forcé baaxul Seydina Ousmane Sonko tay bi nga xam buy dugg fee nga xamante ne mooy parcelle di dëkku kii nga xamante ne nii tey mooy Amadou Ba parce que salatul fatiha doo leen ko gis mu ànd ak benn zéen benn du ko topp xanaa ñoom kay nguur gi ñoo leen di wàccee ne leen taxaw leen ngeen xool fulbeeg nangam ak nangam seen yooyu ñuy def mais Seydina Ousmane Sonko du ci engagé kenn nee naa la Amadou Ba démb bi ngay dugg bi njoona dangaa mel ni ku jëm guerre nee naa la ay genre de combat nga jiiteel nee naa la façon auto police bu ne jille na ak yow dugg na ci seen biir convoi bi ku ne xam nga kala man danga ko dul nangu te duggoo ci biir dëkk bi da nga doon jàll nga doon def jàll mais démb da nga naan ndax foofu guerre moo fa am nee naa leen bés boo gis bés lay xaar nee naa leen yéen a moom seeni magistrat mais moom ñun ñoo moom peuple bi li ñu bëgg la ñuy def nee naa leen Seydina Ousmane Sonko daboo leen ko te munoo leen koo dab déedéet nee naa leen moo leen gën a baax mais nee naa leen moo leen gën a sell bu leen defee ne sell gi dañoo ñëw nii rek am pour wax sell di ko wax ni même bu fekkoon tey dañuy fabriquer sell bi sax kon sell bi tey du amee barke nii mais dafa sell lool sax loolu leen di déranger Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mais dafa am beneen bu xew son excellence sang bi nee naa la président buy jiite juma musuñu ko am ci pro lañ koy amee 2024 lañu ko yàlla di terale président buy takk ay say 2024 lañu ko yàlla di terale te président boobu bu xutba wala mu taxaw tari jiite gaay barki salatul fatiha kenn du ci am njëkk njàq ndax kooku noonu ba mu nekkee borom ñaari leer yi mooy borom alxuraan ju neex ji te fabriqué wu ma ko de delluwaat leen ci ay vidéo ngeen dem seetaan ko mu toog ci biblom ba tijji kaamilam bu selli ba di la ko ci taril alxuraan goo xamante ne nii xeetu neex gi alxuraan gi neex Sidna Ousmane Sonko yàlla nañu ko yàlla fayal am na koo xamante ne tey soo ko joxoon alxuraan pour mu tijji ko non man waxuma sax dëng bi muy dëngal saa bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin min sharri waswasi khannas qul huwallahu ahad allahu samad alam tara kayfa fa'ala rabbuka noonu lañ koy doxalee kenn mënu ci dara noonu lañ koy doxalee c'est parce que yéefar gi moo metti ci ñoom yéefar gi moo sori ci ñoom ndax yenn yi ku mooy jëfee rek xamal ni mënul weesu yéefar ray sa askan amoo ci loo ciy seet tëj sa askan amoo ci loo ciy seet lan nga créé ci Sénégal ay beeke ak ay puus-puus nga créé ci Sénégal ak ay keesu néew dee leen ko ci boole nag ay keesu néew ak ay keesu néew dee leen ko ci boole mënul ñàkk kon les patriotes nañu tapoter ñu partager
nee naa leen yàlla nañu yàlla musal ci njiitu réew bu bon bu soxor bu iñaan élément maa ngi lay seen ci suuf di la nuyu di la ziyaara sama gaay yi bu leen adduna yàllaa ko moom nee naa leen Seydina Ousmane Sonko ba mu jàkkaarloo gaay yi ba tey nee naa leen gis ngeen yéen ragal nag mënul weesu yëpp yàlla nag wax dëgg neex yàlla nag koo xamante ne xamul sa yaay bi mu lay ëmb xamul sa yaay bi mu lay wasin judd nga ba màgg xamante woo leen mosoo leen gisante mu ne la yow fii laa yemale sa wërsëg wala dama lay xay nga bëgg kaa gëm barki salaatul fatiha gëmoo yàlla mais Seydina Ousmane Sonko dafa gëm ci addunaam la lu am yàlla la xam nga tey gis nga sa biir xol boo ci jiitalee lu am yàlla la dara du la métti ndax nit mënu laa def lu la saf le fait que nit di am lu ko métti day defe ne lu ko dal nit moo ko teg xolam di métti mais yow lu la yàlla teg da ngay sant yàlla boo dee dëgg-dëgg julit Seydina Ousmane Sonko nag foofu la leen sonalee moo tax ba mu duggee ca Cap Manuel dane yàlla daf maa bëgg moo tax mu teg ma nat dane yàlla soo nekkee ci li nga xamante ne mooy mbaax danaan la kaay ma xoolal la ndax mbaax gi dëgg la bu dee mbaax gi dëgg la ci yow kaay nattu ya commencé na samay wax Seydina Ousmane Sonko moo ko wax moo tax bu mu leen jaaxal mu toog biir Cap Manuel bu mu leen jaaxal mu toog nekk en forme toog gars yi di ko seetaan muy waxtaan ak yoom sama gars yi les patriotes ku gëm Seydina Ousmane Sonko mu nga ca campagne ba de nee naa leen pro ngay campagne ca Cap Manuel de les patriotes du samay wax maître Clédor moo ko wax de nee na pro mu ngay campagne de nee na pro nga jël xalima bu sell ba toog fa mu toog di wax ñaata véhicule lañ soxla fan la war a dugg fan lañ war a jaar fan lañ war a dem nan lañ war a def nu ñuy duggee Ndar nu ñuy duggee Thiès nu ñuy duggee Touba nu ñuy duggee Tivaouane nu ñuy duggee Dakar nu ñuy duggee Ziguinchor Seydina Ousmane Sonko mu ngay toog di tracer campagne bi les patriotes yéen a am xalaat de les patriotes yéen a fi toog di xalaat Seydina Ousmane Sonko nee na xalaat ñàkk la pro nee na su ma doon xalaat ba tey yàqu na Seydina Ousmane Sonko nee na man ba ma xoolee yoon bi ba gis yoon bi ba tey ñoom ñooy tourné ko tourné waat ñoo may kar mais xamuñu ne ba tey maa ngi ci yoon bi te yoon boobu Seydina Ousmane Sonko nee na maa ko xàll luñ ma kar-kar xam naa fi ma jëm luñ ma kar-kar xam naa fi ma jaar Seydina Ousmane Sonko nee na damaa xàll yoon bi ba pare delluwaat ginnaaw ba pare nag door a jàkkaarloo ak ñoom Seydina Ousmane Sonko nee na dëgg sërëx yi bu mu leen jaaxal pro nee na yàgg lépp day sotti te incha allah rabbi day sotti ci ndam day sotti ci bànneex yàlla nañu yàlla defal jàmm Sénégal yàlla na fi jàmm sax Sénégal yàlla na fi jàmm sax Seydina Ousmane Sonko ragal du ànd ak moom mais ku dul xalaat du ànd ak moom mais ku amul fit du ànd ak moom kon sama gars yi nee naa leen yéen a mën yéen a ëpp doole yéen a gën a féete xale xam nga lan moo tax imagine toi Seydina Ousmane Sonko Cap Manuel ba xam ngeen ni po léegi mu def na 6 mois Cap Manuel la 6 mois gars yi defe ne woon pro mooy Khalifa Sall wala gars yi defee woon ne pro mooy niñ koy waxatee sax nu mu tuddati Karim Wade da ngeen a jiwaat le da ngeen a juum pro lekkalu leen dara ba yàlla war koo def loo xamante ne nii tey day jël loolu tegaat ko ci kawam déedéet moo tax liggéey ba xal di way Seydina Ousmane Sonko wax naa leen ko fi démb nee naa leen pros bi ngeen koy jàllale boobu fekk na message bi jàll na nga ne la guerrière mu nekk Seydina Ousmane Sonko mama nee na mu nekk Seydina Ousmane Sonko Midire Thio mu nekk Seydina Ousmane Sonko élément mu nekk Seydina Ousmane Sonko mu sellim nee naa la looloo waral gars yi def la nga xamante ne moom la ñu def dama ne lii ku mu dawul yaramam nag sa yaram du daw wala doo gor nos patriotes yi dañoo pare gars yi di teg ndëgg sërëx bu ne naan dinañ découragé ñi ci nooy bopp nag dinañ kaas benn fan ñaari fan ñëw fekkaat la guerrière tak sang bi son excellence borom ñaari leer ya ca Cap Manuel mu ñëw daal di toog déglu la guerrière daal di kontaan ndax Seydina Ousmane Sonko mu selli mi lañ bëgg waa loolu ñun bu ñu ko nit di wax dañuy kontaan ndax ñun ay dofu Seydina Ousmane Sonko mu selli mi lañ nee naa leen ni ñu ko toppee benn politicien say nit musu la ko toppee te ni ñu ko toppee politicien bu ne boo sañoon say nit toppee la ko say nit topp la di la keñotal say nit topp la la ngay campagne ñoo la koy jox ànd ak yow di campagne di la sàmm di wax say wax
taxawu la fépp de gauche à droite foo nekkul ñu nekkal la fa foo nekkee fee ñu jël sa kàddu di ko wéyale ba message bi di daw ba monde entier di ci jot ba ñëpp du ñuy bàyyi xel kon ñu ñooy defu Seydina Ousmane Sonko alhamdulillahi rabbil alamin ñaan nga ñëw na